أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bala xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko ñuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an ummi salamata radiyallahu anha anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal ida ra'aytum hilaala dil xijjati wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik an sha'rihi wa azfaarihi rawaahu muslim. ummu salama yàlla dolli ko ngërëm moo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi wax ne ida ra'aytum bu ngeen gisee hilaala dil hijja weeru tabaski muy teru tak tabaski wa araada ahadukum te kenn ci yéen namm an yudaxiya ci mu tabaski fal yumsik an sha'rihi wa azfaarihi nee na bàyyi kawaram ak weem bu mu ca dindi dara jamono boo xamee ne weeru tabaski wi feeñ na waa koo xam ne namm nga tabaski li bokk ci sa kawar ak say wee nanga ko bàyyi ba nga xam ne bisu tabaski ñëw na ba nga rey sa tabaski ba noppi waa loolee ngay dindi ci yow nga soog ko dindi. Ummu Salama nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax lii kon mbokk yi ñu bàyyi xel ne bu fekkee ne weeru tabaski feeñ na koo xam ne namm nga tabaski bul wat sa kawar waaye tam say wee bul ci lewi dara bu mel ne kon laata loolu loo xam ne aju na ci sa kawar ak sa ay wee bu fekkoon lu aajee dindi la dindi ko bu ko defee diirub fukki fan yooyee nag ba nga xam ne yaa ngay rey sam tabaski nga bañ cee dindi dara ci say wee ak say lu aj say kawar. yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu illa al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi